Momadou Mamour Diallo li moy liggéey ci dëkk bi bu leen ne tay ji soxla naa maire bi yaakaar naa ne warul leen am ñaari xel sax ci jox ko ko ndax bu ngeen ko ko joxee xam ngeen ni seen gëneer rek la seen avancement la loo xamante ne day jëmale dëkk bi kanam la ñun nag dara interessé wuñu kenn ñoruñu ñun Mamour ñu ñor dëkk bee ñu ñor lépp loo xamante ni day jëmale askan wi kanam ca la ñu nekk lépp loo xamante ni day avancé loo Louga ci loolu la ñu nekk lépp loo xamante ni day changé xar kanamu Louga ci ñun loolu ci la ñuy dox kon nag ñu di leen di ñaan fa ngeen tegoon seen tànk bu leen ko teggi bu leen kenn këf na ngeen taxawee woon 3 ans yi ba léegi continué leen taxawee noonu wala nu ko raw ba nga xamante ni lii ñu sumb ñun ñëpp dinañ àndandoo daan ko ca na mu gën a rafete ay gërëm waa kër Serigne Louga su ma dee gërëm waa kër Serigne Louga nag damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo ki nga xamante ni tey moo aaye muy Nogoy Seck di ko nuyu te di ko félicité ci liggéeyam bu rafet ASC Nasru di leen nuyu te di leen encouragé di nuyu waa ASC Daru Salaam di leen nuyu te di leen encouragé ci seen taxawaay su loolu weesoo nag damay ñëw ci ñi nga xamante ni ñoo waral coow li ndax bu lépp sottee ñoom la muy jigéen ñi fi daje tey di nuyu groupement jàppalante présidente ba di Marème Faye di nuyu groupement Nasru président bi di Mbaalo Ndiaye di nuyu groupement Sëñ Fallou présidente ba di Awa Fall di nuyu groupement Jàppoo Liggéey présidente bi di Ousseynou Sylla di nuyu ñi nga xamante ni seen groupement nag man lañ ko tuddee muy groupement Kobe Sarr ñoom seen groupement nee nañ Fatoumata Rasoul lañ ko tuddee di nuyu groupement Dolly Macky ki ko jiite di Binta Gueye di nuyu groupement Takku Liggéey kër Serigne Louga ki ko jiite di Oumy Fall di nuyu groupement Bokku Ndey ki ko jiite di Nogoy Seck di nuyu groupement Sopp Serigne Fallou ki ko jiite di Amy Ndione di nuyu groupement Sopp Serigne Babacar ki ko jiite di Aïda Diop Medina Salaam di nuyu groupement Nimzaat ki ko jiite di Lalion Amy Cissé di nuyu groupement Takku Liggéey Althiéri ki ko jiite di Amina Bey di liggéey Daru Salaam di nuyu Anta Samb groupement Bokku Diom Keyib Dia di nuyu groupement Takku ànd liggéey ki ko jiite di Njome Mbeng di nuyu groupement Takku Liggéey Ndaam ki ko jiite di Rose Marie Faye ñi ngi leen di nuyu di leen gërëm te di leen sant di leen wax ni liggéey bi yéen kese la am na noo xamante ne bu ngeen ko doxalee woon kon liggéey bi du egg tey waaye man li may faral di wax toujours rek moom laay waxaat tey man ñi ma nekkal duñu samay militante sama famille lañu sama famille lañu ndax ku ci nekk mën naa dugg ci sa biir toog fa añ fa ku ci nekk mën naa dugg ci sa biir kër toog fa naan fa ataaya ku ci nekk mën naa dugg ci sa biir kër toog fa reer fa kon ñii sama famille lañu politique booleetuñu di leen wax tamit ne lu yàgg dëgg la 3 ans du ñaari fan du ñetti fan ñu ànd nag ci projet bii nga xamante ni moo yëngal Louga muy projet jàngal napp 3 ans ngeen liggéey ci liggéey bu am solo mënoon nañ leen a jox ngeen lekk ko mënoon nañ leen a jox ngeen séddoo parce que Louga nag séddoo moo fi amoon Momadou Mamour Diallo moo ko fi jële waaye dañ leen a jox di leen jàngal ngeen def seen xel ci liñ leen di jàngal takku liggéey ba def ay résultats yoo xamante ni ku nekk teg nga ci sa bët moo waral tey ñu daje fii tey ndax bu ngeen ko lekkoon kat duñ fi mën a daje waaye da ngeen koo ñoŋal ku nekk gis nga ni bu tabaski jotee wala gaamu jot wala korita jot bu ñu tojee kees yi bu ñu nee keesu basang benn ne keesu solidarité ñaar troisième kees ba keesu jàngal napp lay doon
ñu koy sotti mu doon xaalis bu bari. Ah nit nag boo ko jàngalee napp ba mu mokkal nga fas yéene koo yebal ci géej ga yettal ko gaal jox ko mbaal xanaa war nga koo jox yóbbal. Looloo ñu fi dajale tey ba tax na ñu fas yéene jàppale ñetti groupement tey yoo xamante ni ku nekk dinañ la jox enveloppe bu 500,000F. Ndax ku nekk xam na ni COVID bi laal na ku nekk. Bu ñu demee nag tey ba ñu toll fii di jëlaat départ bu bees Momadou Mamour Diallo li mu bëgg mooy jàppale ay jigéenam ñu am seen autonomisation yéen nag autonome ngeen ba pare. Ñu leen di ñaanal yàlla lépp loo xamante ne liggéey ngeen ko ci jàngal napp bii yàlla na doon seen muur ak seen te ku nekk gis nga politique bi nga xamante ne tey le président Macky Sall taxawal na ko muy politique jàppale xale yi ak jàppale jigéen yi muy départ bu bees boo xamante ne le président Macky Sall jël na ko di accompagner jigéen ñi ak jeunes yi. Kon ñun tey bu ñu taxawee liggéey ak jigéen ñi liggéey bu toll nii taxaw ak suñuy propre moyen ndax lii ñuy defanteeg jigéen ñi suñuy propre moyen lañ koy defee. Kon tey bu ñu nee gàcce ngaalaama président de la République nañ ne gàcce ngaalaama Momadou Mamour Diallo fii ci Louga ndax nag 2016 bi mu duggee ci politique ba léegi réalisation yi mu fi def bu ñu ko doon lem fii ba suba du jeex te lépp nag ci jàppale jigéen ak jàppale ndaw loolu ku waxal yàlla teg nga ci sa bët.